بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إليه رد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تدع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yu tedd yi ñuy topp noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara fi ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew itte ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu yàggal ko fi loolu tamay ko ak wér noo ngi ziara suñu Omar Bousso mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Mbàkke Bousso di kilifa barab bi waaye di ziare kilifa daara ji nga xam ne moom la ñu fekk si tey jii muy Serigne Cherif Bousso moom Serigne Guédé moom Serigne Njaañe ak mboolem mbokkam yi nga xam ne ñu mën nañ fekk jotaay bi yëpp jataay bi incha allah xam naa dañuy jox suñu sërif bu ko defee mu ñëw ñu ci kàddu yi nga xam ne moo waral jataay bi bu ko defee mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ci war a topp ñu teg leen ci sëñ sërif bismillah. ñoo ngi leen di nuyu leen siyaar comme ni nga ko waxee rek di siyaar mbokk yi nga xam ne suñu kilifa yi nga xam ne ñoo toog fii ci jataay bi muy suñu maam Serigne ak suñu Cerno ak suñu Muxtaar ak mbooleem suñu As mbooleem mbokk yi rek bu soobee ak Mbàkke waaye tamit di nuyu sëñ Muntaxa mi nga xamante ni mooy xalifa général li tariqal muridiyya yi toftal sëñ Omar mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mbàkke Bousso ci kilifa dëkk bi ginnaaw bi nag xam naa jotaay bi moom li ko waral rek lu am solo la te mooy lu soxal diine ak alxuraan ak xam-xam dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bu Guédé ku ne xam ne loolu lañ ko sose woon mooy gindee ak jàngale ak yaraate loolu moo taxoon tamit loolu ñu ci doon nab-nabi ba ñu jàngee ba ñëw ba ñëw dañoo ubbi woon fii daara tudde ko daarul hadis lil ulumi shar'iyya wal arabiyya ñu fi jàngale xam-xam ak alxuraanul karim wala xam-xam bi man mi maa ko farewoo di ko jàngale li ñuy wax majlis wala alxuraan ji nag ci Mourtala Fall mi moo ko yor mooy moo jàngal ndongo yi ñeent fukki xale ñu ngi fiy jànge di ñibbi am na fukki xale yu nekk ci kër gi yoo xam ne internat lañ ko def seen lépp ñu ral leen ko te fayu ñu dara tamit lépp ñoo koy def ci lépp ci lillaahi léegi nag li waral jataay bi nag moo di ni ci biir internat boobu nag sëñ Mapenda mi ma dendal nii di sama wóllëre ma yoroon ko doon ko jàngal depuis 2008 ci école excellence bi suñu Mbàkke Bousso ginnaaw bi nga xamante ni coloré gi am na fa xamante gi moo tamit mu am dëkk bu mu nekkoon doon fa jàngalee fu mu nekk enseignant bi ba mu fa nekkee tamit rafetaay bu nekk lu rafet bu mu fa nekkoon tax mu am fa relation yu am solo ca la xamanteeg waa dëkk boobee ak imam yi fa nekk ba taxoon tey ñu wóolu ko ci wàllu njàng ak jàngale di ko jox seeni doom yu bari mu ko indi fii Touba leen dugal ci daara ci lañ ko joxe woon nag xale bi ñuy wax Babacar mu ñëw faaye moom tamit comme daa yor internat ci internat tamit da ko limité mu ne man de xam naa ne du ma maa delloo xale bi waaye nag am naa ko ma wóolu koo xam ne doy na ma dinaa ko yóbbu ci daaraam loolu moo indi xale bi fii di Babacar sama daara ji Babacar nag yàggu fi 2 weer la fi amagul ginnaaw bi nag am na ay jafe-jafe yu ci am jafe-jafe yooyu nag ñun dañ ko jéem a seere ndax bi ndewee ba nga xamante ni waajuru góor a jokkoo nañ ak moom waajuru jigéen bi daal fi ñëw ñu dalal ko dalal xelam xamal ko ne xale bi moom mi ngi ci jàmm fii moom sama njaboot ñoo nekk man maa yor daara ji ak suñu Mourtala comme ni ma ko waxee condition yu baax tamit ci lañ nekk amuñu benn jafe-jafe comme neen ko gisee loolu nag xale bi kon ne nekk fi ab diir waaye nekk daal xam naa ne am na lu ne ci biir lu rax mel na ni waajuru jigéen defoon na ay pexe daal ba bëgg fay jëlee xale bi waaye tamit waajuru góor bi tamit ni moom xale bi di ko indi ci daara ji pour mu jàng ndax xale bi am na nationalité France su ko nee wax na tey mu yóbbu ko France mu toog fay jàng waaye nag loolu diine ak alxuraan da koo gënal mu tànn ko Touba doy ko tamit mën fi doomam loolu moo taxoon mu indi ko ci daara ji ñun tamit ñu doon def suñu kam taay kattan jàpp ne loolu jihaad la li ci def luñ man waaye nekkatee ñoom daal am na ay plan yu doon def ci suuf yoo xamante ne nii li gën a yitteel yëf yi daal mooy dañoo wax ne xale bi moom daa war a jóge ci daara ji lu mu gën a gaawee ndax daara ji mu nekk baaxut condition yoo fa nekk baaxul ci danse la nekk la ñu wax loolu nag aw këyit la woo xam ne xaadi bi mooy attekat ba nekk njaarim moom lañ fexe ba mu bind ko lu mu ko bind nag jaaxal na ma ndax démb lañ fi indi këyit bi ni xale bi du fi fanaan man tamit ma def la ma war a def woo ki moom pend bi nga xam ne moo ko fi indi woon wax ko ñu woo ba waajuru xale bi tamit ni leen loolu du dëgg du yoon li ci am solo man maa yor sama doom maa ko indi ci daara jooju noonu ñoom nag xam naa mbirum droit du ma ci sori am na xëccoo bu ci am daal waaye ñun li ñu gën a yitteel mooy xale bi dafa nekkoon ci daara di jàng bu ñu sañoon nag ñu bakk ci daara ji bu continuer mu njàngam bañ ko yàqalum njàngam ndax nee na am femme centre bu ñu ko yóbbu loolu moom du ma sori waaye li am solo daal dafa am leen lu ñu wax neen xale bi dafa nekk ci danger këyit yi sax maa ngi koy imprimer léegi mi ngi ñëw ngeen génne ko ñu ne xale bi dafa nekk situation bu baaxul
ne ci dansé loolu moo tax kut wurta fanaan ci kër googu mu nekk daara jooju mu nekk loolu nag ci lañ nekk démb ba léegi ñoom sax dañu ne 11h dañ ñëw jël sa xale bi la ñu waxoon njëkkoon nañ fa ñëw ne ànd ak ay policier ak waa xuma benn association boo xam ne mooy toppatoo xale yi noonu daal la demee xam naa suñu pen dina gën a leeral ko defee bu suñ jëlee kàddu yi lu ci war a leeral ñu leeral comme ni ko Oustaz Chérif waxee muy ay suñu mbokki soose yoo xam ne ñu baax a baax la ñu sant Jaabi bi yàlla defee ma dem fa maa fay premier enseignant boo xam ne comme ku fa jàng arab bu ñu fa yóbbu bi ma fa demee ma dimbali imam Moustapha nga xam ne mooy si imam ratib jël ma indi ma ci këram ma bokk ak lépp ak njabootam maanaam mu jàppe woo ma daal comme doom ci gàttal bi yàlla defee loolu tamit lu jiitu Babacar mii ñu ma koy jox am na ay xale yoo xam ne ñoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi fii di jàng ñoo xam ne sax ñoo xam ne tey jii wala suba sama kër la ñuy jullisee ndax seen internat yi dañuy kii imam Moustapha ci boobu tamit jox na ma ñaari doomam yoo xam ne moo leen jur ñu nekk ay mag ñu jàng ba pare alxuraan mu jox ma leen bi yàlla doxee na ba ci koor gi jàll xam naa ci fukk fan yu mujj yi mu woo ma dafa am benn mbokkam boo xam ne dafa tudd El Hadj Jaabi Gassama bu nekk France dafa amoon yéene doom bu tudd Babacar Jaabi moo nekk nii toog jox la ko pour mu jàng alxuraan foofu ci Touba ma ne ko loolu de moom lu mën a nekk la ndax ñu ay nit daara lañ te tamit daara lañ yor waaye sama internat ginnaaw fi ñu toll nii dama ko limitoon te fees na même suñu njabootu kër ku ci bëggoon di jàng tamit du fa dugg ndax conditions yi lañ tegoon ci daara ji xëy na boo amee ku génn ci diggante mën na ko faa kii papa ji ti mu woo ma yàkkamti xam naa ma ne ko li ñu def mooy dinaa am ko mu woo ndax nit lan la jox war ngaa gis daara ji nga koy jox te taamoo nañ ci mit njàngum alxuraan yi waaye te mu jàngaale diine sama xel dem ci Oustaz Chérif ci laa ko woowee moo nga dafa am xale bu ñu ma jox boo xam ne dafa bëgg mu jàng alxuraan donte yor naa daara waaye dafa fees ndax man yor naa daara joo xam ne am na majalis ba am école boo xam ne àgg na ba BFEM kon donc am naa ko waaye nag conditions yi moo taxoon mu bëgg ndax feesoon ci laa ko woo mu tombatee nag ñu waaj a jël bëri korité mu ne ma nañ bàyyi ba bëri korité pare xale bi doog a ñëw ci loolu lañ def na bi ñu paree waajuri xale bi nekk France yónnee otoom ñoo xam ne toll nañ si ñeenti nit ñoom indil Babacar mi bi ñu ñëwee jaar sama kër añ foofu bàyyi boori 15h vers 16h laa ko indi fii ci daara ji présenté leen Oustaz Chérif. nga xam ne ñoom ñëw nañ ba ci daara ji. waaw maam ñi ko indi ñi nga xam ne moom leen El Hadj booleel. ñoom ñëw nañ fii ba ci daara ji. bi ñu ñëwee tamit man wóol gi ma wóol Oustaz Chérif moo daanaka moom ndax man xam naa ko. ku la jàngal diine moom am yar bu mu def ci koo xam nga ko. ma wóolu ko bàyyi ko xale bi. bi nga fi ñëwee tamit daara ji bu amoon nu mel. dinaa ko fi jëlee ndax lu ma ko rus duñ ma jox xale ma di ko fi bàyyi. ma bàyyi ko fi mu jàng bi ñu doxee ba toll yaakaar naa ci weer yaa ngi ko yàggu dara mooy weer bi ñuy génni xam naa fekk boobu maa ngi doog a wàcc sax école laay doog a wàcc mu woo ma na ma dafa am ñu fi ñëw xaw bis alxamis la waaw ñi ba fi ñëw bis yaakaar naa bis alxamis déw ma école ñu woo ma bëgg maa jox téléphone ma ne ko loolu daanaka du ko jar ginnaaw kër yi soriwul ndax maa ci gaaras daara bi nañ bu mënee ñëw ñu war mën ma ñëw si la moom mu jël otoom dugal leen moom Oustaz Chérif indi leen ci fële ci kër ga ci daara ji ñu fekk ma ci kër gi ñu waxtaan ma xamal leen ne man mii lañ jox Babacar xaw ma nag yaay ji ak papa ji moom ndax xaw ma ne wax dëgg yàlla ñu ngi see waxtaanee ko nañ waaye man Imam Moustapha laa xam ki nga xam ne moo ma jox xale bi ñëwee ñu waxtaan ñu ñëwaat ñu waxtaan daal ba juboo ba yaay ji moom xam naa ne bu njëkk ba daal waxtaan wax dëgg yàlla nangoon na fa bàyyi xale bi xaw ma nag lu ñu mujjee ba ci ay fan. ci la papay xale bi woo ne ma soxna daamee dafa porte plainte jarbaatam ba mu fa yónni woon mu jël si Babacar mu nekkoon jour àllarba ay timis yooyu ci laa woo Oustaz Chérif mii ma ne ko El Hadj daamee de woo na ma nee na ma waajur xale bu jigéen dafa porte plainte kii jël si woon Babacar ma jëm naa woo soxna sax pour kii ko waaye booba nu ngu ta jël téléphone am ngir laa biré ko xam nga naka loolu du ko jaar ndax moom muy El Hadj ñoom kenn yitteelu ñu ci Babacar mii ne xale war a jàng moo ñu ci yitteeloon xëy na moom doxewul noonu ba barki démb muy juum yaakaar naa tey ji mooy ñetteelu fan
ma dem école wàcc daanaka damaa wàcc rek ay 13 14 laa egg si kër gi avant may julli Oustaz Chérif waan ma na ma daal soxna si ñëwaana si muy yaayam ànd ak xaritam boobu yi xam moo la fi baax ànd bu jigéen bi ak ñaar ñoo xam ne nee na ci wàllum yoon la ñuy liggéey kenn ki ci ñi sàmm xale yi bi ñu ñëwee ñu waxtaan ak ñoom tamit xamal leen man moom ma xamal leen ne maa fi indi xale bi Oustaz Chérif tamit wan ne moom mooy jàngal xale bi foofu daal la wax ji commencé waaye li ci am solo Oustaz Chérif wax na ko léegi mooy ginnaaw mbiru diine la bu jëm ci alxuraan lépp loo xam ne daf koy tilimal maa waruñu ko nangu donte man maa ko fi indi tamante ma nekk donc maanaam nitu daara ndax ci daara laa juddoo ci laa yoroo ci laa nekkaat tamit bu ñu waxee ne daara ji dafa am nu mel dafa nekk ci danger kon yaakaar naa kilifa tey duñ fi toog fii bu nekkoon ci danger yaakaar naa ñun ñëpp kenn du fi toog ndax ku nees ñu bëgg ngaa dund waxumaa na nga jël xale nu mu sensibiliser nga di ko indi foo xam ne dafa nekk ci danger loolu nag lañ bëgg a seetal xamal ne loolu daal wax dëgg yàlla dara amu ci ndax man mi ngi fi indi bu loolu amoon du ma ko fi indi du ma ko fi bàyyi ndax baayam bi ma jotee donte mosu ñoo gisee daf ma wax ne ma Babacar jàppal ne sa doom la jàppal ne sa taalibe la ma xamal ko ne ko moom yitteelu ma moom baay bi yaay itam yitteelu ma waaye Babacar waaye tamit ki nga xam ne moom ma ko jëm mu Imam Moustapha lu ma jox dinaa ko jël ndax teraanga jëm a ji foofu ndax gone Tuubaa gu jógee dem Casamance nu mel dund ko mu fexe ba manqué woo dara koo war nga ko téye loolu moo waral ma jàppale ko ba Babacar mi waaw loolu daal la mbir mi demee ci gàttal. suñuy kàddu ci mbir mi daal nañ xam ne daara ji daa bokk ci daara Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu jaar ci Sëriñ Mbàkke Buso ak ci Sëriñ Sërif mii li ci mat a xam mooy daara ju baax la ndax bu ñuy tànn daara day jàngalekat ba la ñuy wax lu daara rafet te jàngalekat ba ëggut fa mu war a àgg daara ja des na Sëriñ Sërif mii nag man bokk naa ci ñax na jox naa ko sama ñaari taaw jàng si nañ fi xanaa kon doy na ma kon xaw ma woon ne bis bu mel nii sax dara dikk ma dikk di ko témoigné Sëriñ Sërif nag jumaa yi témoigné nañ ko minbar bi témoigné nañ ko dégg nga tribune yi ci conférence témoigné nañ ko ñun waa Guédé daal xam nañ ko bu baax a baax moo ko ay mbokkam ak ñëpp ay jàngkat yu mag lañ Arabie Saoudia témoigné na ko ndax fa la amee licence am xanaa kon kooku war naa jàngale bu jàngalul damaa xamul Sénégal kuy war a jàngale kon mi ngi ci li ko war te jikkoom itam baax na lool ku baax la kon daal li gën a am solo ci nit buy def ay mbokkam a ci gën a am solo ay mbokkam ñu ngi nii ñëpp teew ab xalifa ma ngi fi ak waa daara Guédé yëpp ñu ngi nii toog ñu ngi koy témoigné ne jàngalekat bu mag a mag la waaw kon foofu moom amatul benn problème li ñu leen di labiré mooy ngir yàlla ñu xam ne nit ñi li leen fi bàyyi tax ñuy tasaare lislaam dañ ko war a tasaare rawatina dëkk bii di Touba rawatina fii ci Guédé kon nag lii ñu fi wax sax dëgg la leeral la rek waaye dañuy labiré waajur yi nga xam ne ñu ngi doon jël seeni doom di ko yóbbu ci daara ñu xam ne ñiy jàngale alxuraan lu baax rek lañ bëggal seen doom yi ki fi indi doomam ji nii tey ba waajur bu jigéen wi ne da ko fi jële ñu ngi koy ñaanal suñu borom li mu yéene ci doomam ji yàlla defal ko li mu ci yéene yàlla defal ko waajur wi jigéen wi itam ñu ngi koy labiré na xam ne waajuram bu góor lu baax rek ko bëggal Sëriñ Sërif mii di ko jàng lu baax dong la ko bëggal amul benn intérêt bu ñu ciy dàq waaw xëy na moom ñu ngi koy digal rek mu gën a góorgóorluwaat ci xam ne doom ji suñu borom moo ko jox te suñu borom bare na ci moom ak lu mu ci mën a dàq na tàllal yàlla ay loxo te ñaanal ko ci doom ji moom war yu jigéen bi yàlla dafa ko ci la mu bëgg loolu rek mooy li ci am solo waaye yi des yëpp amul solo kon daal loolu maa ngi koy lancé di ko jëme ci wayjuru xale bi ak yeneen wayjur yu mu mën a doon ñu jàpp ne seen doom ñi yóbbu daara lu baax rek lañ leen bëggal nañ góorgóorlu jàpp ci daara yi ndax kat daara sëñ daara bi dëgg la moom mën naa taxawal daara waaye faw wayjur yi di ci jàpp waaw nañ ciy jàpp bu baax a baax te bàyyi seen bopp yàlla. man li ma cee wax en tant que chef de quartier di wax li ma xam ci Sërif ndax sama doom la ndax sama mag nga ko jur ñoo ko yar xam nañ ñi ne ci moom li ko suñu doon waxee léegi rek Màkka moom yaakaar naa bu ñu demoon di laajte Sërif danañ xam mooy kan li gën a jafe ci gone yi jamono yi nag nga xam ne man xam naa ko ci moom ñoo ko juddulee bu ñu juddoo ba léegi ci lii lañ ko xam jàng alxuraan jàngale maandu tey bëgg lislaam lii gis nga ni fi ñu kër gi mel lii rek ko ñor li ma ci man li may seere nag mooy li ñu wax ne kër gi dafa am danse bu fi ne daal loolu moom en tant que chef de village ñun ñu ngi ñaaw
ñaawlu ñi wax ñi wax loolu ñu ngi koy ñaawlu ñun ci dëkk bi waaw ñu ngi koy ñaawlu lool ndax ku fi ñëw da nga xam ne fii moom sécurité bi doy na sëkk xale yaa ngi lekk dañu war a lekk di tëdd fi ñu war a tëdd di naan ñu war a naane kon nag bu ñu nee daal am na fii daal jaaxal nañu loolu ñun waaw ñu ngi ñaawlu kàddu yooyu daal sëñ bi nag xam naa ne lii ñu def nii bare si na cay tey de ndax xam naa ne décision bi mu xalaat de man maa ko fànq sa waaye dana day ñëwal boppam fii waaw man maa tax ñu wut waaye dana day ñëw léegi nag daal li am solo mooy sëriñ bi daal kër gi baax na daara ji baax na ñu ngi koy rafetlu ñun daal loolu lañ ci amoon ay kàddu di ko wax ci turu sëriñ bi ci turu chef de village bi man démb la ma sëñ Serif woo ñu jokkoo ak waajuru xale bi ak ki nga xam ne mooy ab avocat am ak waa AMO yi nga xam ñoom lañ bëgg a dénk xale bi ñu ànd ko yaayam waaye li ñu ci yéemoon rek ba àggoon nañ ci sax ci beneen côté bi nga xam ne xam nga sëriñ si moom ci côté diine bi la ñuy gën a waxee ak ci côté condition daara yooyu waaye lépp lu ci droit lañ ci war a dox ña ngi ko ciy dox parce que juge bi nga xam ne moom moo bind kayit wii nii li mu ci wax dafa nekk lu yéeme ndax dafa wax ne xale bi de attendu que les éléments du dossier ont révélé une situation de danger du mineur léegi damaa yaakaar ne nag élément du dossier yooyu yoo xam ne yow gisoo ko xamoo ko nga jékki-jékki rek jël sa benn décision daal ne élément du dossier te ñun gisuñu élément du dossier yi muy wax yan la parce que bu fekkente ne bi ne élément du dossier la war a doon waroon nañoo mën a am ay photo xale bi mu nekk ci danger wala yu mel noonu xamuñ nag ba xam dañ leen a présenté lu dul noonu wala déet beneen mooy kenn mësuñoo woo laaj ñu ci xalaat wala ñu woo ñu ne ñu lii la ak lii ak lii waaye jékki-jékki rek amul enquête amul suivi amul dara jékki-jékki rek génn sa benn décision daal ni rek élément du dossier dañoo montré ne xale bi mi ngi en danger loolu moo ñu ci yéemoon ba àgg nañ ci sax ci loolu ndax xelum nit ku xam ne nit ñu ñuul lañ waaye xañ na ñi xalaate xelum tubaab moo ne ci seen bopp yi moo tax ñun tamit pour prendre mesure yooyu nga xam ne war na àgg nañ ci wut nañ ci huissier boo xam ne war na ñëw constater ci daara ji parce que problème bi ci nekk mooy ëllëg xamuñ fu wax ji di àgg xamuñ fu muy yem mën nañoo dem ba àgg ci naan ndax daara ji war naa bokk ci daara yi war a mën a ubbeekoo gi mën a ubbeeku donc loolu jël nañ ci mesure yi ñu ci war a jël mooy huissier dina fi ñëw dina constater daara ji dinañ xam ba xam daara ji mi ngi ci en danger wala nekku ci beneen bi nga xam ne moo ci nekkaat mooy sëñ Serif jokkoo na ak avocat am démb ba am na ñu ko ci jot a wan ci dossier yi même bàyyi xale bi tamit jokkoo na ak avocat am ba loolu lépp mi ngi en cours ci dossier bi beneen bi mooy décision juge moom kenn du ko kii ndaxte c'est une décision qui est exécutoire des koy jëfee waaye nag nañ xam conséquences yi nga xam ne moo nekk derrière tout ça waaye tamit bu ñuy yàq deru daara tamit ñu xam daara parce que sëñ Serif ni ko comme bàyyi mi waxee fii daara ji boo ko xoolee da nga fi fekk ay doom ñoo xam ne ay rakam lañ ñoo xam ne ay doom yi boppam lañ ñoo xam ne ay doom yi baayam lañ ñu ngi ci daara ji di jàng ba ci ñun ñi suñuy doom ñu ngi ci daara ji di jàng donc yaakaar naa bu fi danger amoon ñoo njëkkatee suñuy doom ñun ñi nga xam nañ daara ji dëkk feek moom donc loolu moom dañu am ci luñ ci wax waaye rek décision bi daal ñu xam ne décision bu yéeme la décision bu garaaw la ndax xale bi li ñuy wax mooy nañ ko yóbbu ci AMO kii action éducative en milieu ouvert bu Grand Yoff ñoom ak yaayam ñu def suivi yow loo xam ne décision bi amul bàyyi taxawul kenn taxawul ki koy jàngale taxawul ki ko fi indi woon taxawul bi yaayam rek moo ñëw xamuñ nu mu def ba am ay dossier am te yaayam bi mu ñëw fii li mu wane du loolu te bu fekkee am jëlee na fii ay photo tamit xëy na man dama gëm mooy dossier bu fekkee élément de dossier yi ñuy wax am na dama jàpp ne dafa leen a wan yeneen élément yoo xam ne bokkut ak kër gi ndax bu fekkoon yi leen yot góob dinañ juge bi dina jël décision boobu naan le mineur en danger loolu jàpp moo ko wasalaamaaleykum